taalibe Cheikh kum ci ameel bor loo mën nanga ko def bala moo faat bis bu faatoo nga ñàkk parce que du ngeen daj wala ko foo amee ko ne mu fay parce que porte yi du bokk wala nga koo xam nga dem aéroport boo nee cëpp ci avion bi ba gaañi wàcc ba nga yaakaar ni yéen a bokk fu ngeen di duggee fu ngeen di génn ndax nga sa bopp de ñii ña nga jëm salon d'honneur ñii ngi jege jëm ci gëb la gi borom salon d'honneur yi du ñu xam fu gars yi génne bagage yi du ñu xam fu ñuy ràññ ci biir salon d'honneur la ñuy toog climatisation bi di leen ëpp ñu jékki-jékki indi leen seen i bagage ak seen i ci taalibe Cheikh yi yéen a amee noonu lay mel. ya Cheikhana ya Ahmada متسابقا ركباني نحو الجنان الروحي والريحاني انا صفي شيخ تيجاني ادي الالوكة من اسير علاقة قاسي الحوادث مدة الاذمان ادي البيان لاهلها متسارفا بالوافدين والجملة السكان انا صفي شيخ تيجان لولا مقادر الحكيم الهنا عرفوا بما أهوي بها غشاني سوى ذكر سنين لا تقصرن توسلا وتضرعا وترققا بالعين والتيجان سلمى وصلوا زيادة بتقرب كرم الغرابة ساحق الأوتان أنا يبقى شيخ تيجاني بحر تموج قعره ويفيد من إذن المهيمن بارع الأكوان شيخ تيجان يوم القواصل إذ أتوا لآلي متساعم الأصناف والمرجان يوحمدت تخي الورى بتعيين من كل ماء ناظر وراني أمن من شيخ تيجاني وتشعشعت أضواؤها وشعاعها وتعم بالأقطار والبلدان أي شيخ تيجان كم شاهدت عين الحقيقة عينها وتكسفت عن فتحهم النوراني أي شيخ تيجان هذا الذي قد نال رضوان العلي بمنزل الآيات من قرآن أي شيخ تيجان هذا الذي قد نال رضوان العلي بمنزل الآيات من قرآن هذا الذي كان الممدع وحائلا يقول الشيخ بيت الولاية فاتحا بيباني سمن بعد كرسنا وحرا بمرضات العليم بسبعه من مقتضى القرآن والفرقان ختم الولاية ما خفى وتواطرت رتب الله من بعد ما رتب بلا عصر ولا جمال أي شيخ تيجان هو قدوة هو رغبة هو عمدة هو عهدة هو تحفة إخوان هو رحمة وكفاية وفية ومداية ونحلة إنسان هو أحمد بن محمد نجي الولي مختار نجي الجد أحمد داني هذا سليل محمد لا سالم حقا أبوه يكفي السلوك به عن القرآن في الحبيب سلام بابا كرسنا من كان يدخل ينال بشفاعة من غير عد لا ولا ميزان فصلاته بصلاته
yàlla nañ ko yàlla fayal wax naa sànq ni ku taalibi Cheikh duggul aljana kenn du dugg aljana wallahi yàlla gis nga mbir mi il faut ñu di ko ñeme di ci teg baaraam gis nga Cheikhul Tijaani tariqam bi du lu ñuy lam-lame ak lu ñuy làmbat lu ñu sos ci dëgg la muy sunna ak alquran kenn tekku ko ci ay nattale damay wax ni taalibi cheikh bu ñuy woowee taalibi cheikh su duggul aljana kenn du duggul aljana sama baat ca kaw wallahi la xam nga lu tax premier charte tariqa cheikh xam nga mooy lan doo manqué waxtu taalibi cheikh buñ la ko tuddee ngay faat waxtu bokkoo ci boo dul jóg fajar bokkoo ci Cheikhul Tijaani bañ na ko ba waxal ko boppam nee na képp kuy waate ni sama taalibe ngay biddanti génn nga ci sama tariix ñu ni ko Cheikh ku biddanti nu mu mel mu ni ki yeewu dégg ñuy noddu fajar na ko moo biddanti ma ni ku yeewu kuy woote ni ci tariixa Cheikh nga bokk yeewu dégg ñuy noddu fajar biddanti nga te Cheikh ne ku biddanti génn nga ci tariixam doo faat waxtu du la raw doo wax lu sa yoon nekkul doo génne ci sa kàddu lu ñaaw képp ku bokk ci tariixa Cheikh bi génn ci sa kàddu lu ñaaw dañ la ko jiñ ne bokkoo ci boo bokkee ci tariixa Cheikh sa xol du bon doo soxor teg ci boo déggee ñu naan taalibe Cheikh dafay rafet xamuloo ni nit kuy soxor doo rafet foo fekk ku soxor day ñaw day wow di saxaar fu mu toll muy feeñ ci sa kanam boo ñaawee day yokk ngay ñàq li nga sol di tilim sa baatu mbubb di taq di mere ku la deful dara foo toll defal ni yow la ñuy jëw te kenn jëwul xam nga mooy la ñeñ ñi baaxul taalibe Cheikh da ngay rafet xol yéene ñëpp jàmm di wax lu baax koo gis yéene ko lu baax ku la tooñ nga baal di jéggale di jëllale doo faat waxtu di tudd yàlla di def istighfar di julli ci yonent kii mooy taalibe Cheikh ku mel noonu ku dugg aljana ku dugg aljana ku dugg aljana caaxaan baaxul ca kanam ca biir nee naa leen ku leen ci yoreel góor dawal bu fekkee taalibe Cheikh la doo ko mën a koy tudd boo koy mbubboo dama ni Seydi Hadj Malick li mu wax leer na Seydi Hadj Malick ku jaar ci yoon mu yóbbaale la ñàll bi nag moom ñàll du yoon de xam ngeen ñàll bii daal moom bii ba buntu ba ku fa jaar lu mu yàgg-yàgg di nga ko fekk mais boo jàddee rek pare ci kon gaañ nañu gën a góorgóorlu ci xam-xam bu leen jël seen daayira yi def ko muy daayira folklore li ngeen def ni sànq am na solo gis nga bàyyi ma jama jóg daf daan wax ni ci dëkk bi laa dëkk jarul tiitaroo nee na kañe yi sax ci dëkk bi lañ dëkk waaye bu ñu gën yett dal ci dëkk bi laa dëkk jarul tiitaroo kañe yi ci dëkk bi lañ dëkk te bu ñuy génn yett di dal jikko ju rafet a am solo tey résultat bi ñuy xaar ci yéen moo di tey yéen a ñu woote ni yéen a njabootu Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour itteem yëpp ci àddunaam yëpp daf koo daw a daw Cheikh Seydi